Africell bi ma wax ko ne hu viral video posted Waka Jagne mune Africell ñoko jox 2500 pour mu jox artiste pass through. Can you imagine Africell wicketut mune Africell and GCCI Gambia Chamber of Commerce for Trade Fair mune ñoño ma fay 2500 ak Africell. Do you believe that dafa am ku fi nek ku gum lolu na ñu ci very cool very sad babu ya ci c'est very sad ko toy dañ ko wicket to bañé sacha ya ci problème so bañé tilim ya ci problème so bañé nan sangara ya ci problème so bañé anything. I don't know what's the problem with this brothers. Waka Jagne mag nga do so de ak man suma baha do duga aljana sa Artist One Pac. You gonna be this is wicked man mene Africell ak GCCI dinen joxe 2500 mang koy dem outi ak every day no boy waka boy si weri ko re neka boy waka boy bugu ñoo aral boy su gën bi nga amal jaba boy su bi boy kay ta darma boy su bi nga amal jaba boy waka boy fer nit ki baham boy ful yow ful tire fiya boy nga joxe tutaw boy waka boy bu ñu yab boy waka je boy bugu ma ala ka patu wa te boy TikTok waka na fe wa hap pang one pack bi $2,500 ful lan tire fiya performance daf nga fay lolou sp daf nga fay lolou nakala tudati ak kanwa du yelasi yo dañ ñu bu gay yap waka su gën bi su la ñu walé do demati angalter arabe